في صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu te di leen jëfandikoo bu baax a baax di leen baal àq te di leen baal àq ci weeru Koor bii ak ji mu mel nii yaakaar ko dundal muy guddi Laylatul Qadr waaye yow nag am ci santaane lool santaane lool baax moom du guddi waaye dem na teewal santaane ci ma yàlla ko defee moom waaye nag su ma soxla ma ànd ko yéen ba ngeen di ñaan yàlla dogal na nag waaye ak ñu demoon teew te dem ba ñu waa ngir suñu diggante boobu ñu soxla sax yéen noonu ba ñu waa di la xaw a di la moo tax waaye nag maa ngi sant yàlla di yàlla Sëriñ Tuubaa waaw di leen sant bu baax nag ci sant gi mooy képp koo xamante ne nii teewoon fii wala sax moo nga ci fee di déglu te yëf bi neex ko maa ngi koy sant maa ngi koy ñaan lii nag du sëñ Mbàkke bàyyam la di sëñ Cheikh Lo Cheikh Bara Lo ne yaakaar naa ñi nekk fii ñu di bari xam na ne sax li bokk waaye dese nañoo am na loo xam ne dese nañu ko bu ñu xamee ne Cheikh Maam Sarr ak Sëriñ Bara Lo ñëw baax Maam Sarr bokk si numéro tabaret loolu la mu doyut dafay si di jaww mi mu ngi ko laaj amoon na jamono yoo xam ne ku ma gis da ngay defe ne war laa dëkk ndax su ma fi nekk bu ma jógee kër ma la ñëw muy si jaax ba sax bu ma nekkee jàll ba su ko def mooy bis yi may war a nopp lu këram laay def su ma nekkee yàlla nit dafa di fa dem fu ma jógee rek def moom du ma ko mën a nuyu waaye ma jot mën a waaw muy koo xam ne nag yàlla dafa dogaloon jëkk naa jaar sax ci bàyyam boobu muy si jam waaye xam naa ne bàyyam dafa mel ne dafa ko jëlewaat jox ko sëriñ Cheikh Mbacke ba ba ko joxal sëriñ Cheikh Mbacke loxoy sëriñ Mbacke si xamal loolu ci lañ ko jox ni digal mu war a desi waaye nag lan fa nekkee war a def moom la nekk ba tey mooy liggéey ak ñeneen ña war ñeneen ña war liggéey boobu di liggéey loolu yi dégg nga rek fii la da doon liggéey lu ne def na ko moom mu defee mën na ko sax dara dina ko def boole ko nag mbokk yi yëpp mu bëgg leen di dox ci dox ay tànk yu rafet waaw de soxna si nga xam ne mooy kii soxna Ndeye mooy soxna Ndeye jëlee ko indi ko fii ginnaaw bàyyi yéen yi man waaye dama leen di xamal ne leen li ma bëgg a wax mooy gone yi na ngeen góorgóorlu ci topp seen waajur yi seen ndey seen bàyyi loolu mooy li nga xam ne moo leen di jëriñ loolu la yàlla digle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la digle Sëriñ Tuubaa itam moom la bu ngeen demee ci nax ñu ko raxas dinañ ci doon yem yàlla suñu borom moo digle ñu topp suñu way topp ci ndigal loolu moo lay may ëllëg la bu ko defee suñu baax moom dañ koy ñaanal ba mu nag li ma seqal moom ngeen xam leen waaye nag bàyyi benn biir jëru ko sax teg ko dafa mel ne am na sax lu may ci loo xam ne bàyyi ko ci dara man na ko bañ a xam waaye bu ma ko soxlaa wala kii waaw loolu kon ñaanal doomu laa ko lu si waaye def noonu moom man nga ko defal loolu laa leen di xam di leen sant ak sëñ bi maam Cheikh Ndiaye ñii nga xam ne nii yàlla moo leen boole ñu bokk seen lépp ak moo leen kilifa yi nekk nag moo leen di xam leen ak fu waaye mën a jógee waaye ñoom rek fu waaye mën a jógee ci laa loolu lay def
waaye daal sama xol daal sedd na ba mënuma sax lépp mu wax waaye nag gën a góorgóorlu ci topp digal ci borom yi ci jaamu yàlla ak liggéey ndax liggéey moo tax a mën a jaamu topp sëriñ bi itam lu ñu digal ñu nekk nga xam ne mooy lu ñu xamante li muy tere ñu bàyyi ko nga xam ne mooy dañuy wàññi loo gis bu ne mu tàmbalee ci lu tuuti ba yem ba yàgg mu weesu yow moo ko doon def doo xam sax ko mu yëg seetal ne garab yi ngay gis nii muy ñiimaaye sax doom bi muy sax ci boo ci tegoon sa baaraamu doom waaye kenn ne kenn mu ngi ci moom dara mënoo koo puus mënoo ko def dara sa bopp yi tàmbalee tuuti ban bare am ne ni muy tuuti tuuti moo mën a faagal kon lu waaye nit bu mu xeeb dara rek ci lu baax mu di ko def waaye bu mu xeeb dara ci lu ñàkk lu sabaanam lu baax mu bàyyi ko kon lii rek dox naa fi ba egsi gis naa leen li ci des man ngeen ko dox la ñii léegi nag kenn ku nekk dem fay ci sa bunt ci Sëriñ Tuubaa dégg ko dégg bu baax te kenn ku nekk nga xool da ngay ànd ak dem mooy jaxasoo kër yi jubal ci lu baax di la wax wan yoon wa bañ ngaa jëmale ci boppam xanaa jëmale ci yàlla ci sëriñ bi koo koy topp gannaaw ci boppam dong mënu la jëme nag ba bañ ko Sëriñ Tuubaa dafa ne ñaar rek moo am ki nga xam ne ki da ngay ànd ak moom ci yàlla tax bu ëllëgee ngeen dem ca àjjana da nga xam ne ñi ragal yàlla la ko yàlla wala ngeen daan nekk fa bu ëllëgee yi tam nag ñu dugalee ci sawar soo xam ni ak ginne moom bañ a jeyante bañ a neex kenn ku nekk sëriñ bi nay wax la mu war a wax taal yooyu suuf nangoo dégg loolu ndax yaa ko ndax kenn forcé wu leen la kaay jëmul ci man wala yaa mooma sa bopp ba ñëw ne ma ba bàyyi na kon nag sëriñ bi ba mu waxee ne sifaatu saadatul muridi istifaar arbaatul nawantuwa aw faxtiraan loolee mu wax ngir ragal ngeen waru nekk ci dara defe ne te fekk ne ko mu wax ko yàgg lan mooy as-sidqu fi mahabbati cheikh dëggal ci bëgg ñoo ko sëriñ li ci rek su moom tisaalu amri haythu wara saa yu digalee ñëwee nga def ko saa bu ñu wa tarkul i'tiraad bàyyi gaaral sëñ bi wala bi baax ni loolu ci la sax man koy wax ci soxla bu mu gaaral nga sëñ bi loolu mooy yoon man ñi àndoon na Sëriñ Tuubaa loolu lañ ko toppoo mbaa xam ngeen ne muy ñooñu àndoon ak moom muy sëñ Daaru Asan Njaay sëñ bi Jóob sëñ bi saxal ba Jóob Saam maam Cheikh Fall ñun ñëpp nee na ba ñu si sëñ bi yàlla ko ne woon sax képp ku doon ñu sëñ bi da ngay wër dox sa bopp waaye yàlla doon ci àdduna dara wala nga def sa bopp loolu ala sa fa la ko ndax sëñ bi ba ñu nee na Cheikh yàlla bu ñu lay sëñ bi maanaam sëñ bi dafa ne mbaar mu la maanaam mbaar ba mu ko yaakaar ci te ba nga daan na ñaari at mbooloo ko fa ba léegi gis nga li liggéey loolu nag mooy gëm ak wóolu ak barke te sëriñ bi nag yàlla nañu barke sëriñ bu baax yàlla nañu wal téel boppam moom nga xam ne moo mën a may ak dugub yàlla nañu ko defal gone yi nañ góorgóorlu bu baax te dafa jamono dafa ne yàq ci dafa bari di di baax ma ne jëlewaat xam ne ak yàlla am njëriñ ak yàlla am njëriñ ku ko déglu nit des na la yare buur yàlla la mën a gën a yàlla rek kon nag ku ci yoon bu ma ko yàlla rek jëm ko yàlla ci sa kër kàttan dëgg dina na xam ne waar maanaam jégalu ci wax waaye li ko jëloon nag doy waar mooy bu ñu génnee ci biti suñuy wax daal naan dëgg bu ñetteel la wax ngir xaw a sax la bu dara ñu xaw a ñu mën a xam ne dëgg bu ñetteel la loolu nag mooy sëriñ bi ñu ñëw fii
ak got loo xamante ne ay rab lu nekk tey jii mooy deuxième kii gàllankoor ci Sénégal kon loolu nag moo ñuy ñamal leen di leen ñaanal nag yal na yàlla defal leen defal lu wàcce ak xéwal yu bari ndax ci mbooleem ay koo xamante ne da nga tawat te nekk ci hôpital yi yal na yàlla defal sa bu dee da nga nekk ci kër yi yal na yàlla ñenn nga xamante ne am ay yitte yàlla na yàlla koy ku ci am la yàlla na leen gone yi ci am ñi nga xamante ne ñu toll ci sëy te sëyeegul te soxla la ko yàlla leen gone yi yàlla leen yàlla defal waaye ñi ko xam ne yàlla leen ci maa ngi leen di jégalu bu baax nag wax yii nag xamul sax a jub waaye xam ne loolu noonu waaye yéene di ñëw ko maa ngi leen di góor ak ngeen yàlla ma nag wasalaamaaleykum. ok jërëjëf sëriñ Mamadou Sall ci kanam yi seetal yi jotee kàddu yi am solo lool message bi gën a sori ci ndaw yi jàll na